Rewmi 24 TV. lii gis nga lii nii ma dugal nii bokk na ci li war a viraliser Bassirou Diomaye Faye ñu ne àgg na France mi ngi logé ci fi nga xam ni mooy résidence ambassade Sénégal bi nekk Paris mais hôtel bi ko français yi bi ko hôtel 5 étoiles bi bëggoon mu dal ci dalu fa nga xam ne day coûter état bi ay centaine de millions coûter demu fa mu dem ci résidence yii moo jar a partagé jaral laay taal seen laay wax ci mais ngeen di fatt jàmm bi ku ne di taal sa laay danoo xeex saa yi fii ñëpp a xeex gis nga am na ñoo xam ne xeexunu sax xeex nañ te mosoo dégg ñu génn wax mais ku ne bëgg a fatt jàmm bi yow da ngaa xeex rek da ngaa wut yow li nga bëgg rek moo war a am mais pour lan loolu fan la tegee xeex nga rek yow li nga bëgg moo war a am ah mais ñaata ministre ñoo ne fii ci gouvernement bi ñoo xam ne ba ñuy xeex ñun néewuñ sax Sénégal ñaata ministre ñoo ne ci gouvernement bi ba ñuy xeex ñoom néewuñ sax Sénégal ñu ngi seen liggéey bopp tey jii ñoo toog di def di doxal réew mi di doxal ñu dénk leen loo xam ne mën nañ ko loolu nag ñu doog di doxal ah ku ne bëgg fatt nit ñi ñoo xeexoon ba ñuy xeex su taal suñu laay bi suñu bakkan xeex Pape Alé Niang da ngeen koo gën a tayle bakkanam ci live bi ci xeex bi amul ku gën a tayle Pape Alé Niang bakkanam ci live bii nii lépp lu Ousmane Sonko teg Pape Alé Niang dañ na ko te pourtant mënoon naa def ni journaliste yi fi nekk toog jàpp ñàmburam ndax nguur gi fi ne woon lu ne proposition jëne def nañ ko ngir moom mu bàyyi lim nekk ñëw fekk ci leen mais mu taxaw résister ba heure bii ku ne jàpp doomi jàmbur ji di ko ngaw de ci réseaux sociaux yi man jàppoon naa ne sax lii waa APR waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko waroon def ñun ñu taxaw di ko défendre mais ñun ci suñu biir ñun ñooy wëlbatu di xeex